Alaaji Suluxu yow ku la gëj a gis gëj a ree maa yaa ngi waajal màggal Serigne Touba gi. waaw loolu jarul laajte mais amaguma paas de boy daaw joxoon nga ma paas. ren nag duma yam si jox la paas kese ren dama bëgg nga ñëw dalal ma. ah bon boy loolu du problème mais nag man duma dal kër gu amul ay kii de. ay lan noonu. ay sauce yàpp ak ay boisson mais boy wóor na ni foofu am na ay macaroni ak ay petit pois yàpp yooyu noonu. salaamaaleykum père yaa ngi taxaw. Malick mon fils non taxawuma de dama tëdd. père yow mënoo bàyyi sa genre wax yi. lu tax ma koy bàyyi yow lu la teree nekk nit yaa ngi ma gis ma taxaw nga ma koy laaj. waa baax na baal ma maa ko def sax mais foo jëm nii ak sa bagage yu bari. Malick xama fu ma jëm màggalu Serigne Touba ji. mais père yow lii ngay demee màggal xanaa sama yaay gisul li nga sol. mais li ma sol lu ci nekk Malick mais dafa tàng moo tax j'ai porté une combinaison à la culotte. paa bu toll ni yow di sol culotte waxatuma la nga koy yóbbu màggal Baye Fall buñ la jàppee nañ la dóor ay cour ba nga sedd. kuuru roof kon Baye Fall dañuy bañ ko sol culotte à Touba xaaral ma dem sol pantalon. père yow pourquoi nga bëgg yëfu xale doo def comme say morom sol caaya. Malick il fait chaud dafa tàng caaya su ma ko solee damay booy xaaral ma woo booy bi laaj ko oto bi ban heure lay ñëw. allo waaw my boy bis ila Touba bi ban heure lay romb sama koñ. minuit waaw ok baax na si kanam. wuy ma waxal waa Touba tey laax laa bëgg reere laax nañu denc yàpp yi ak soos yi ba jouru màggal. minuit la oto bi di ñëw de ins bi 23h moo jot xaaral ma tëdd dallu tuuti. hey taxaw lee ana samay bagage mais ban heure moo jot mais il fait xaaja guddi yow oto bi dem na ku sàcc samay bagage ana mu xajal ma may ma jàll Touba laa jëm bëgguma tardé soos yi. Alaaji Suluxu doo jël oto. non bàyyil ma daw ko bu yeboo samay tëstan jeex mais je vais pas rater les sauces et les macaronis duma tardé grand magal de Touba. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen